laabiire googu mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi te am njariñ lool teg tënku. sëñ bi am na kum ko doon laabiire moo tax mu tàmbale nasihatul laka wa li qawmika, maa ngi ko jëmale ci yow ak saw nit, wa li kulli man waqafa ala xurufiha aw ala ma nuqila minha, ak képp ku yam ci laabiire bi rek, képp ku ko gis rek maa ngi koy laabiire waale. te mooy yéen ñëpp ngeen maasi xam ne àllaaxira day gannaaw bu yërmande yàlla weesoo jëf ju baax rek moo mën a jëriñ nit foofa. nit ku ne jëfam ju baax rek moo ko mën a jëriñ àllaaxira gannaaw bu yërmande yàlla weesoo. ne ko nag jëf ju baax nag moom bala ko yàlla nangu faw mu ànd ko ragal yàlla. ne ko ragal yàlla nag mooy wattandiko ba doo merloo yàlla ci def bàkkaar, doo merloo mbindeefi ci di leen tooñ, maanaam doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. ne ko képp koo xam ne def na bàkkaar ci diggam ak boromam bu ko tuubut, kooku suñ borom day def bu jëfee jëf ba noppi mu delloo ko jëf ja, sànniwaat ko jëf ja. moo tax mu teg ci wala iyaadu billahi taala, yàlla nu ci yàlla musal. loolu daa metti lool, jaam bi jëf ay jëfam sonni ci lool ba yeggal yàlla delloo ko jëf ja, te moom sax du ko yëg, di yëg ne jëf ja nanguwuñ ko, delloo nañ ko. loolu mooy ak waru, mooy ak perte. nee na nag di def bàkkaar te doo ko tuub day waral boo jëfee jëf ba noppi yàlla delloo la jëf ja. mu ne ko nag jaam ñi moom boo leen di tooñ suñ borom daa maandu lool, boo leen dee tooñ te doo leen ko jéggalu bañ jéggal la ko, suñ borom day def boo jëfee jëf ba àggal mu jël jëf ja seddale ko ñi nga xam ne doon nga leen tooñ ci mbindeef yi ba doo deseeti dara. daal di daanele wax ji innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. loolu waxi suñ borom la. suñ borom ne yàlla ñi ko ragal rek lay nangul seeni jëf. ni sëñ bi waxee ci dénkaan bii da nga ci dégg ne kon nit ki ay jëfam yu baax bala ko yàlla nangu faw mu wattandiku bàkkaar diggam ak boroomam, te it faw mu wattandiku it di tooñ mbindeef yi, wala saa yu yëgee ne def na ko rek mu gaaw tuub loola, jéggali ko ba loolu deñ.